alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, lii ab leeral la gu bàyyi ko ci kër asaka yi fii ci Touba jëm ci muurum koor yi nga xam ne farata la ju sunu borom farataal ci xeet wi ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëgmal waxtoom. ñuy fàttali mbokk yépp ne génne muurum koor farata la ci bépp jullit boo xam ne mën na ko, te mooy koo xam ne bisub ayit bi am nga loo dundee mu des dara, yow yaag sa njaboot am ngeen lu ngeen dundee mu des dara, lam des muurum koor war na ci. nit ki it da koy génneel boppam ak képp koo xam ne moo ko war a dundal, ay soxnaam, ay doom yu góor ba ñuy baaleex mën a liggéey, ay doom yu jigéen ba ñuy dem kër, ku ñu ñëpp moo leen war a génneel muurum koor. waxtu wiñ koy génne it mooy bu nee weer yi feeñ na, guddi googu nga xam ne moo jiitu ci weeru koor, ci guddi googu buñ xëyee. donte it boroom xam-xam dagal nañ la génne ko lu jiitu ñaari fan ngir joxe ko bu fekkee dañ koy dajale ngir mën koo séddale. ay faqiir lañ koy jox nag ak i miskin, ku yoru dara ak koo xam ne yor na waaye lam yor doyu ko ci ay julit, waaye nag kenn du ko jox ku dul julit. loolu ñu ngi koy fàttali mbokk yi. ni muy toll it nag ab saa la ci saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. saa nag mooy ñeenti muddu ci muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag ñu ngi koy génne it ci li not ci dundub dëkk bi nga nekk. fii ci Sénégal nag lii kër asaka yi alhay'a ash-shar'iyya bi mi nga xam ne mooy toppatoo mbirum xam-xam ci kër asaka yi, lim jàpp ne moom la moo di ne ñaari saa mi ngi tolloog ci ceeb bi gën a not fii ci dëkk bi muy siyaam 2 kilo ak genn wàll liibar, muy 2250 grammes, 2 kilo ak genn wàll liibar. loolu mooy li bopp bu nit ku ne war a génneel boppam, génneel ko ñi mu war a génneel aska ñëpp ci njabootam. li gën nag mooy génne ko ñam, ndax mooy cosaan. kon jënd wut ceeb génne ko mu gën, waaye dagan na it nag génne ko xaalis. boobaa nag liñ ko xayma ren ji mooy bopp bu ne 200 lay doon. kon li gën mooy nit ki am ceeb génne loolu ñu wax 2 kilo genn waa libar mu génneel ko bopp bu ne ci ceebu siyaam bi nga xam ne moo not ci li waa réew mi dunde. mën na ko génne it ci xaalis bopp bu ne mu génneel ko 200 ñu jox ko ab faqir wala miskin. lii daal la kër asaka yi doon fàttali mbokk yëpp ci ndigalul kilifa yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nongol ñu sunuy koor, nongol ñu sunuy naafile ñu def ci ak jaamu yàlla yëpp yiñ ci def ci weeru barkeel wi te ñu teewee ko ay déwén yu bari. wa sallallahu taala wa sallama ala muhammadin wa alihi ajmahin.